min ibtidaa sunnati li ko tàmbale ci njëlbeenu at mu weeru muharram ila intisaafiha jëm ba ci genn wàll ga wa min intisaafiha ak lu ko tàmbale waat ca njëlbeen muy digg ba ila axiriha jëm ba ci mujjanteelu at ma bu ne min ibtidaa sunnati mooy weeru muharram ila intisaafiha nag mooy jumaada saaniya bu ne wa min intisaafiha mooy la ko dale weeru rajab ila aqriha ba ci jeexantul weeru sulhijja mooy fukki maanaam at mi xam nga fukki weer ak ñaar la nga dagoo xaajoon ñaar juróom benn weer yi mu julli ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom benn weer yi mu tagg yonent bi kon min ibtidaa sunnati ila intisaafiha mooy yi muy tagg yonent bi mooy min intisaafiha ila aqriha nag mooy yi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne yàlla yëkkati na jaamu yàlla ki bind yi xaraf jëmee ko ci moom nangu na ko rek la ci jublu waaye ak liggéey bi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey yàlla yëkkati na ko li ko tàmbalee ci njëlbeenu at mi ba ci jumaada saaniya ak li ko tàmbalee ci rajabul fardi ba ci jeexantul weeru sulhijja yépp fa axrajahu te génnee na ko min ixtiyaarihi ci ak tànnu boppam wa tadbiirihi ak lijjantilu boppam ila ixtiyaarihi jëmee ko ci ak tànnalam wa tadbiiri ak lijjantalam fa axasata jàpp na minhu ca yàlla asyaa ay yëf xanaa bi nga xam ne wax na ne suñu borom génne na ko moom Sëñ Tuubaa ci muy tànnal boppam wala muy lijjantil boppam xam nga man mii rek bu ma soxloon dara damay tànnal sama bopp wala ma lijjanti sama bopp waaye sëriñ bi dafa dem ba yàlla génne ko ci du tànnalati boppam du sañ a lijjantil boppam noonu waxoon ci xasida radiitu xarajtu bi fadlillahi min kulli baatilin ila alxaqi wal imaani wala xarajtu bi fadlillahi min kulli baatilin wa faaraqu tadbiiri bihi dafawal jalba ne teqalikoom nag ci mbaaxu yàlla ci lépp luy neen lépp luy jeexal ndax léegi du ma lijjantilu sama bopp waaye yàlla moom mooy lijjantil moo tànnal sama bopp yàlla may tànn sëriñ bi léppam da ko joxoon yàlla koy lijjantil même sëñ bi fu mu waroon a xuloo sax yàlla day yebal ku fa xeexal gis nga la waraloon julli gëm doon def ca maayom ba bu ko neexoon piteen bi ñëwoon sempi ay bantam na ko jàkk xew fa bu ko neexoon jàppante moom waaye ca sansa la yàlla tàggatal ku ñu yillusee mu ñëw rek xuloo ku waajooju sëñ bi doo dégg mu ne raditu anil mawla ta'ala li ci rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba bu neexoon yàlla mu fuural xolob Sëñ Tuubaa mu fees dell ak mer mu jàppante waaye déedéet ay bi mu ne yàlla doyluloo na ma ca moom mooy ki xam defar na sama xol ba ku nar a jàppantee man sax yàlla mooy tàggat kooke tàggat keneen mu ñëw di ma xeex la waaye man du ma xeex bu yàlla tàggat na ko xol moo tax wa axrajoo génne na ko min ixtiyaar yi ci tànnalu boppam wa tadbiir yi ak lijjantalu boppam ila ixtiyaar yi jëm ci ak tànnam wa tadbiir yi ak lijjantalam loolu daal mooy moom du tànn du sañ a tànn dara du sañ a lijjanti dara yàllaa koy tànnal yàlla koy lijjanti def naa ne nag ku la sañ a tànn ñu laa lijjantil kooku dëgg-dëgg nag moom la jëmee aw yu képp lay nekk yow nag la ngay tànn wala la nga lijjanti sa bopp xamoo léeg-léeg nit da lijjanti loo xam ne bu paree sax du ko fekk di tànn loo xam ne bu paree du ko fekk yàlla moom lu mu la tànn rek ak lijjanti lu ko kooku ñu yor ko fa nekk wa aqasata jàpp ne minhu moom sëriñ bi ca yàlla asiyaun ay yëf yu bari boo jeex jëmale na ilayhi jëmee ci moom asiya ay yëf maanaam sëriñ bi jëlee na ci yàlla ay yëf te yàlla itam jëmale na ci moom ay yëf kon naaw bi nga xamee ne sëriñ bi dafa sax ci lu ko yàlla tànnal li ko yàlla lijjantil léegi nag lépp da ko jox boromam mu di ko jox loo xamee ne fa tabaaraka la ay yëf yu bari la moo tax woo ji jëmale na ilayhi jëmee ci moom asiyaan ay yëf sëriñ bi jàppee na ci yàlla ay yëf waaye yàlla jëmale na ci moom ay yëf nag la ko yàlla jox loolu te mu doon ay yëf te waxut lim ba ne walhamdu boolem xeeti cant yi ñeent lillaahi aji sax la ñeel yàlla tabaaraka moom mi nga xam ne barkeel na at taala tey aji kawe ala saalika coloolee dem jëlee fa yàlla ak li yàlla jëmale ci moom ndax yàllaa ko tànnal yàllaa koy lijjantil bu jàppee loolee dana am la ko ci yàlla jox dana am lu ko ci yàlla jëmale donc mu ne kon mu delloo cant yëpp ni cant ñeel na yàlla moom mi nga xam ne barkeel na tey aji kawe ci loolee ar moom la ma tànnal waaye bu ñu lijjantil ma ko loxo ñeel na ko asukuru ak cant ak cër minnatu aku xéewal alaama hunaalika la nekk foo xale kon am na la gannaaw bi nga xam ne jàpp na ko
am lu yàlla jëmale ci moom waaye am na la nekk fa yàlla loo xam ne suñu borom jox na ko lii kat maal ko tànnal maal ko lijjanti yoonu bi def nekkut ci kon dafa sant yàlla xamdu ci loolee cant yàlla ci sukuru xéewal yi nga xamee ne yàlla dencal na ko dëxañoo ko fu moom wala ñeel na ko moom kott ak suuko ak cet cër wal minnatu ak xéewal xalaamaa hunaalik loo nekk foofu yàlla hunaalik moom foofale subhaana rabbi tudd na ma sell buur bi rabbil izzati moom mi borom tedd nga maa yi bon walis lépp loo xam dañu ko melal ci ay doom ci caaju salaamu jàmm alal mursaliina yàlla nekk ca mboolem ku yàlla mosu yónni salaam du melu sax dàkk tarifet lillaahi aji sax la ñeel yàlla rabbil aalamiina moom mi nga xam ne mooy borom bi ji léegi nag xasida googu jeex na léegi nag jëlaat geneen xasida du goo xam ne da koo tënkee buddu rëbbku borom wax ne yéen nit ñi na ngeen jaamu yàlla muy seen borom seen jullit yi na ngeen jaamu yàlla muy seen borom léegi nag baatu umbulu tam jaamu leen seen borom mu doon aw soññ wu rëy ku ko digg ab jullit war ngaa tegee koo ci yoonu siraatul mustaqiim ko digg te doonagoo ab jullit xam ngeen ne yàlla woote na jaamu yàlla yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum ubudoo yaa ayyuhal insaanu urku'u wasjudu wa'budu rabbakum ba tey wa fa'alul xayra la'allakum tuflihun umbudoo jaamu leen rabbakum seen borom aw soññale ci jullit bu ko dégg rek gën a laxasaay ku di ab yéeféer boo ko dégg itam nga xam ne dëgg-dëgg jaamu yàlla ci lëkkaan it nekk gën a mu ne lim tënkee rek xaside gi loolu lay wax ci biir xaside gi lim tàmbale na ilal ilaahi bi rasuuli miiloo wala ila subli rada tamiilu ne miiloo na ngeen jéng ne ñëpp lay waxal nit te na nga yaat nit lay waxal attention miiloo jéng leen ilal ilaahi jëm ci yàlla bi rasuul ak yonent wala diit nag moom miiloo ngeen di jéng ila subuli rada jëm ci yoonu alkan kon wane ne boo di nit koo xam ne doonagoo ab jullit nga xam ne yaa ngi jaar ci yoonu alkan te yàlla ne na wala tattabi'u subula bu leen topp ñel yi fa tafraqa bikum an sabili saa bu ngeen toppee ñel rek da ngeen wàcc tëbi bi wa anna haza sirati mustaqiman yonent bi wa in tuti'u tahtadu bu ngeen ko topp bi sëriñ bi ne yéen ñëpp yéng nga leen jëm ci yàlla ci jaamu ci yonent bi ci topp sunnaam yonent bi mboolem asbaab mu ñuy def ci jaamu yàlla yëpp yonent bi ñu ko jàngal jéng leen jëm ci yàlla ak yonent bi waaye nag bu leen jéng mukk di wuti lu yoonu alkan bu baaxu ku moo maa ngi leen di dénk maa la nga xamee ne jaa a dikkee na bi ci coon arusul yonent bi boo fii saaliki ci loolee bu ngeen ci nekkee ci ngeen di amee an na jaa ak mucc wasuulu ak faju aaj leen di laaj yàlla yëpp te alxuraan wax ne wa maa aataakum rasuulu faxuzuuhu waaye wa maa nahaakum anhu fantahu leen yonent bi indi rek leen ko yonent bi tar rek bàyyi leen ko wax na ko ci hadiis yonent bi nee na maa ngi leen di dénk lépp loo xam ne wuttundukuloo naa leen ko bàyyi leen ko bu leen digal topp leen ci kenn seen kàttan moo tax mu ne maa ngi leen di dénkaat bañ Sëñ Tuubaa la fa yonent bi dénkaani woon te yàlla waxoon ko maa ngi leen di dénk bu ngeen bëgg a noppalu yonent bi indi moom kenn mëntu dem ci yàlla kenn mëntu jaamu yàlla te doo ci mooy doo ci jaar jël gi ngay jël li yonent bi indi di ko pratiquer ci ngay amee ak mucc ak paju aajo loolu lu ci mat a bàyyi xel la kon aleykum bima bihi rasulu jaa wa fi salika najaa wa suulu kon rek mën a amee najaa ak suulu mucc ak am la nga bëgg ci àddina ak àllaaxira ab aljana yëpp fokk nga jaar ci suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom kenn mënu ko wàcc kii moo jaay leen ci daaxan ak daxa topp bi daxa si jëndee ko la nga xam ne nuqul xoolu na jaa ak kook dikkee na bi ci moom ak la nga xamee ni bii nekk na ci almaqul waxee quraan ak xadiis rek la ci jublu nuqul bi at bii mooy alquran ak bii nuqulu mooy waxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaay leen bidaa yéen ñuy topp bidaa kon bu topp yonent bi ku ne xam ne da ngay topp bidaa wa kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalin fii naar waaye bokkul nu ko ñeen ñi di firi ndax kullu gune nekku na istixraaxa ya wala alquran rek kullu safinatin tasban matalu ku gaal ku daan def di jaan di daan jël ndax gaalu Sénégal yi ci lañ bokk wala gaal ak Mali wala nangam dafa am gaal yu doon yàlla di wax rek mun kasaba rusulu faaqa wa aydi yàlla nee na yónnente ya ba mu leen yónni ñëpp bañ leen wéy di dama leen bëggoon déedéet
gëmoon kenn bëggulul leen kon kull yooyu matlum bu léegi ñu ne kull rek nga def ne lépp istixraaf la boo ko wax rek gaañ nga sa bopp moo tax xadis lu naqari firi lu naqari firi ndax wax yu ñu tislasam kullu bidaatin dalaal wa kullu dalaal fi naar dalaale bu mooy lu dëppuwut ak diini ji ndax alquran moo ñu firi loolu fa maa saaba ba'dal haqqi illa dalaal doo dégg ñi ni nekk ci gannaaw dëgg moo di ak riir amul lenn nekk ci gannaaw dëgg lu dul ak riir kenn du ko dugal ci diine loo xam ne jëfi riir la du ko dugal ci diine dëppuwut ak moom yonent bi ne dugal ci suñu mbir mi lu ci bokk dañ koy delloo nag nit manees na gis sunna lu rafet fondement lu rafet mooy màggal yi lépp lu rafet la kon dëppoog naa diine ci musique dëppoog naa l'islam jékkut loolu mooy biddaa boo xam ne mas moom la bokk ci diine ji dañ koy delloo gàmmu màggal yeeg cant yeeg conférence faat nit yàlla loolu lépp biddaa la waaye biddaatul mustaxsan wa ñaan na yàlla wala jur bi sunnatil mustaxsan la jeyte nii min biddaan mustaxsan te musal nga ma ci biddaa buñ ŋàññ waaye may nga ma sunna soo xamee ne suñu rafet lii ñu fent yëpp ci gannaawam sunna suñu rafet bii woo na ngeen jaay ibtidaa an topp biddaa bi si jëndee ko la nga xamee ne nuqool toxol dégg nga ak nuqool toxol la jaa at dikkee na bi ci moom lañ jëlee ca lawhul mahfuus mooy alquran suñ borom toxal ko jox ko Jibril indi ko yonent woo ak la nga xamee ne bii nekk na ci almaqul waxee te mooy hadis yonent bëgg wax na rek lu bidaa na ngeen ko jaay jëndee ko hadis jëndee ko alquran moo na ngeen sax xalal la si ci kaw la nga xamee ni di nekk na ca al usul cosaan yi nga xam ne jaa at dikkee nañ bi ci moom yaatikum su ngeen ko defee dana leen dikkal al wusulu yegg dana leen dikkal ak maam da ngeen am ak yegg rek ak jokk ca yàlla alquran mooy cosaan xam-xam yëpp kitaabu xayril wara aslu loolooy maam wal kitaabu li ci maradoo hurima dafa naa noonu ko wax ci biim ya téere bi yàlla bi xam-xam bu jinati rek toppee day daanu ci alquran xam bu nit mën a génne bu mën a wax cosaan ci alquran la moom mooy cosaani xam-xam yëpp da ngeen sax ci li nga xamee ne mboolem xam-xam yëpp fa lañ baye ko mooy seen cosaan su ngeen ko defee rek da ngeen am ak jokk bu wóor ak wusul bu wóor da ngeen téye fu wóor li yëpp ay ndénkaan lay def ak ay ndénkaan yoo xam ne da koy dénkaane ku mel ni man bëgg a baaxal ñëpp ñoom lay dénk boo moo na ngeen sax dàkka alal lësi dégg lësi ci kaw la nga xamee ni jaa a dikkee na bii ci moom al usulu cosaan ya boo moo na ngeen sax dàkka alal lësi ci kaw la nga xam ne bii nekk na ca al usul cosaan ya dañuy wax lenn lu ci nekk la ci gën a am solo moo cosaan ya ren ya nga war a xool garab gii moom di nekk ci kaw xeeti garab la nga ne ak garab gi de lii mooy dàq bi bu cosaan li kon cosaan li moom moo tax foofu ndax bu ci cosaan li nekkutoon konoon kenn du mën a jëriñoo garab noonu la alquran mel ci yeneen xeeti xam-xam bi alquran mooy cosaan li moo meññi mboolem furon yi bànqaas yi doo moo na ngeen sax dàq la si ci kaw la nga xamee ni bii nekk na ci al usul cosaan at nga xamee ni dikkee na bii ci moom su ngeen ko sa yaatiku mu dañ leen dikkal mooy wusul ak jokku ca yàlla su ngeen jàppandoo ci alquran jàppandi ko sunna na leen wóor na am ngeen fu ngeen jàppandi fu wóor bàyyi xam baax a baax doomoo alal la si biir usul mooy alquran jaat bii mooy nit bii su ngeen ko defee yaatiku mu wusul ngal la waay wax ko buloo na ngeen nangu wasiyati sama ndénkaan bi ma xam mboolem seen yaa jiilu yéen maski iku ma dana leen dikkal nag al ikraamu ak tedd nga wax tabdiilu ak màggal kaan lii bu ngeen saxee ci alquran sax ci sunna dénkaan li na ngeen ko dégloo seeni nopp muy seeni xol mas gépp laa wax nag waxuma murit waxuma tiya am ci tiraaga da ngeen am ak tedd fi ngeen mën a nekk lesi maa innahu usuulu subhaanahu wala lahu fusuul moo firaaran walahu sabiil yaati liman sallakuhu alxabuul barakatun liman huwa aljaliilu aw daxa lesi wal xaliil lesi jëm ci ka nga xamee ne innahu di ko ñeel ma ko usuulu ak cosaan mu yàlla subhaanahu tudd na mag la wala lahu di ko ñeel ba tey fusuul njaboot
xam ne dafa foccee ci moom kooku mooy fusul rek xam ne buñ ne aslu mooy cosaan ay say maam la buñ fasli nag mooy xool lu mel ni sab doom la laa taxul lu mel wéykat bi la wax ne laa taxul asli wa fasli innama aslul fata maa atasal bul wax sama alali maam sama alal la bul wax ne sama alali doom wala sama alali bàyyi sama alal la ni ku ne la nga faggu mooy sa alal su ko defee na ngeen jëm ci yàlla mi nga xam ne amul usul amul ay maam tudd na ma sela moom yàlla moo nga xam ne amul wuteem ba tey ay fusul muy loo xam ne ay njaboot la ay doom il faut ci moom wala si na ngeen buur jëm ci yàlla mi nga xamee ni la ko déet di ko ñeel usulu genn cosaan subhaanahu tudd na ma sellam wala loo déet di ko ñeel fusulu ak fusul muy loo xam ne ay njaboot bu foccee ci moom kon na ngeen sàkk ba foofu firaaran ak daw wëlmoo ñeel na ko sabiil yoon dëgg-dëgg mooy topp yàlla jaar yu ndu sirasa tii dana dikkee li man ñeel képp koo xam ne sallakohu dana dikkal li man ñeel képp koo xam ne sallakohu suubu na ci yoon wooyu alxabool ak nangu moo koy dikkal bu ngeen dawee na ngeen sëri lépp lu bokk ak alquran ak yàlla ak yonent bi sirasam daal di jublu ci yonent bi jëm ci yàlla ngeen su ko defee rek ak nangu dañ leen dikkal ci lu yomb bu moo na ngeen sàkku firaaran ak daw wallahoo ñeel na ko sabiilul ak yoon bu mooy topp yàlla dégg dana leen yaatee dina dikkal alxaboola nangu li man sëllu ko ñeel ku sóobu ci yoon rek am xabool boo gisee ñàkk am xabool it ñàkk sóobu ci yoon rek am xabool topun barke mi man ma ngay bàyyi ko ci ka xam ne foofu moom ci dëgg-dëgg aljalil mooy aji mag dénk na ko àll si ka xam ne foofu moom alxalilu mooy xaritam te dëgg-dëgg boo ko bëggee da ngay topp yàlla mënoo ko def te toppoo sunna te barke boobu yàlla mi ngi ko dénk yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ci jublu daa mel ni waxtu jot yàlla mu yàlla di ko digg topp inshallah